salaamaaleykum mbokki internet yi ñoo ngi amaat mbégte ak contentement dalalaat sëñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi kii da doon laaj ci wàllub tul mais laataa boobu ñu baaxee leen numéro yi ngeen xam ne mën ngeen see jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala ci 77 853 67 95 sëñ bi bisimilah. waaw wàllum tul nag wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wàllum tul nag mag ñi am na yuñ ci daan jëfandikoo yu baree bari tey dina am boo xam ne dinaa ko maye képp koo xam ne bëgg nga wàllum tul lu bir lool loo xam ne dafay doon lu tembare ba noppi sa der dëgër waaye nag dama ciy joxe avertissement tul gu bari dana waral dana waral say mbir du yomb dégg nga waaw tul gu bari dana ko waral waaye nag dinaa fi maye nag boo xam ne moom képp ku koy jëfandikoo yàlla mën na laa musal ba boo ko takkee doo gis paaka ak jaasi te ku la ko xàcc jublu la ko incha allahu taala loolee du la rey te du la gaañ waa léegi dama lay jox exemple bu ndaw waaw suratul jaasiya waaw képp koo ko bindal mu takk ko si ndigam tul na jaasi mënu ci moom dara dañu ko sax ba defoon lu dul loolu beneen bi ci topp yi mag ñi daan ko jëfandikoo lu baree bari muy laxat jaakum waaw moom képp koo xam ne sunu borom dogal na ko ñu bindal ko juróom-ñaari yoon mu teg mu bind par benn ba mu mataat juróom-ñaar bokkut ak juróom-ñaar be bii day bind benn teg fooy bindaat beneen teg fooy bokkul ak juróom-ñaari nag da koy bind mu takkaloo waaw mu door di ko tëj mu jël loolu lem teg muy yaxu nomba gi mu bind benn par benn mu doon doomi mu bootal ko nomba gi dégg nga waaw mu ëw ko dégg nga waaw takk ko si ndigam ñaari gaw képp doy na ci bu nekkee si këram mu takk benn bu génnee mu takk ñaar yëpp bu bëggee nag yàlla musal ko waaw ci paaka ak jaasi lii day fexe mu bind ko laa xawla wala xuwata illa billahi aliyil azim moom lay bind 103 moom la koy bind mu jël lool def ko butéel def ko ci butéel heure bu koy naan mu ne yàlla musal ma ci lépp luy dugg ci biir yaram muy paaka di jaasi lépp luy ndamal weñ musal ma ci yàlla incha allah dina ko ci musal ci ndamal weñ incha allah waaw mu ciy naan dina dund ba dee paaka ak jaasi du moo koy rek xanaa leneen waaye même accident wu oto sax yàlla daf ko ci musal weñ moom li ci bokk du moom moo koy rek mukk mënu na macha allah dégg nga loolu na ko ñëpp jëfandikoo ndax baax na lool te jamono ji raye yi dafa bari te dafa yomb torop waaye nag loolu dafay am biddéew yoo xam ne am na biddéew yoo xam ne bu xasee ba dem manazil yoo xam ne bu ñuy dox dëkk bi xeex deret day këpp foo jaar waaw am na manazil yoo xam ne buy dox foo jaar ndax manazil yi boo xoolee benn bu nekk 24 heures lay dugg mais am na yoo xam ne bu ñu teglantoo ay fan rek deret day këpp si dëkk waaw lu bëree bari yii nag mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te dana tax nit ki mucc ci lépp loo xam ni ndamal weñ la waaw léegi yooyu yëpp bu la bëggee sonal te ngaa am tëkku bi tas boo bëggee tëkk upp koo xam ne bëgg na laa rey moom la ñay rey mukk mënu nekk waaw mooy nomba kaaraangi ultime li tubaab naan ultime mooy fa mu yem mooy tëkku bi tas lii xeetu tul la secret bi laar bii ngay gis tul la waaw dégg nga tul la dégg nga xaw ma sax lu tax mu génnaale nii dégg nga tëkku bi tas bi ñu ngi koy joxe 80 000 ku bëgg a mucc ci paaka jaasi waaw agression nit ku lay fekk ba sa biir kër bëgg laa gaañ wala yu ni mel kër gu mu nekk loolee du fa am te yàlla dana la aar ba incha allahu taala nit du la liggéey ba mu jàpp du la catu ba sonal la nit ki du la mën a fexeel wala mu boole la ak nit mu fexeel la agression yàlla dina la ci musal agression gi mu lay muccal la jar na lu ne parce que agression mën nañ yóbbu la nga yoon waaye traumatisme bi ñuy bàyyi ci yow moom loolee daray àdduna jaru ko waaw bu fekkee nombre gi nekk sa ndigg nag yàlla da lay musal ba tey agresseur bu taxawoon di la xaar du la fa gis loolu mënu na képp koo xam nit am nga nombre gi seere juróom-ñaari gaaw yëpp nga génn ak lu mën a xew ci dëkk bu fi manifestation wala yu doy waar yooyu yëpp amoon di nga dem ci jàmm di nga ñibbi si jàmm dégg nga jox naa ko nit mooy jamono corona bi
mu ne ñu jàpp masque ñu teggi ko moom ñu jàpp ñeneen ñi fa nekkoon te moom takkul masque. kon bii li muy muccal nit bari na trop bu fekkee immigré mooy ñu kuy tukki. waaw nekk fa ay këyitam matul muy ragal bu génnee mën nañ koo jàpp laaj koy këyit defu def na ko takk incha allahu taala dina dem di ñëw ba sonn ba doyal bu demoon sax nuy policier duñ ko ci waxuma nag nit ki am pexe yi naa ko jënd ba noppi wër di sàcc ku képp ku ko ci def foo jaar dinañ la jàpp baa ci sëñ Tuubaa ndax man ñu joxe sama nomba gi du ma jox samay nomba ay sàcc te ku ko ci def da nga tëdd kaso boo xam ne billahi boo xamee dee samay nomba joxuma ko kuy def lu bon ay koo xam ne dafay nekk di liggéey di daan dooleem boo gisee ma ne ki nga xam ne immigration lay def si moom lay gën a barkeel ndax ñoom lañ ko gën a yéene dégg nga nomba gi nag sa tur mooy dugg ak sa turu ndey nomba gi képp boo ko takkee fekk mu fekkoon liggéey ci yow day toj fa saasi amul debal ma ñëw bu fekkee tey jii nit ki dañ koo catu yi yàgg ci moom lool bu takkee nomba gi si jour bi buñ ko takkee la cat yi di naan rocceet roset te nag kaay ma wax la benn affaire bët ak làmmiñ lu max mënul ci asamaan mënu ko ci moom te dafa bokk ci nomba yi nomba gi moo gën a yomb ci nomba gi moo ci gën a yomb 80 000 laa ko joxe muy tëkk bu tas waaw mooy tëkk bi tas ku ma tëkku tas mbaa yaramam tas tas tus waaw moo tax ñu naan ko tëkku bi tas waaw ku la tëkku tas nit ku tas moom tal na leneen parce que ay problème yu bari dégg nga mbaa yaramam tas ku sa yaram mu wérul rek doo tal nit dégg nga mbaa njabootam tas mba laa ilaa moo tax mag ñi saay na am nañ ci yàlla musal saay na buñ ko jataan xeetu jat yii nga xam ne mooy ànd si tëkku bi tas moo cay ànd waaw dégg nga waaw ndaxte tëkku bi tas bi li ci nekk si njëriñ dafa bari ñun mënul ko misaal te képp koo xam ne am na ko am na gàllaaj ndax fi la gàllaaj am si wàllum kaaraange ak mucc ci mbooleem yéene pexe ak ay pexe noona yàlla dana ko ci muccal dégg nga nomba gi nag képp ku client mbaa ngay def na ko sudul noonu yàlla bu sa xel sax nekk si nga ñëw jënd ko amiin amiin waaw ndaxte man sama gàllaaj li ma borom suuf sa waxoon ma ne ko yow de problème bii nga dugg ñaanal la ci nga génn ci am na nit ñoo xam ne waaw xam nga lu ñu jàppee àdduna jël suufu jàmbur jaay ko ñëw ci yow jàmbat ni dañ koo topp son tuumaal kenn du tuumaal nit ki lu doy na ay millions dégg nga naan la yaa ko jaay te mu leer la ni xaalis bi yaa ko jaay dégg nga kon sama nomba yi joxuma ko ñooñu waaye ndaw li nga xam ne day liggéey di jàmbaare wala mag mi nga xam ne dama ba yilif kër bañ ñu liggéey ko wala ña mu nekk ak soxoree ko wala di ko jéem a yàqal wala koo xam ne ay mbiram dafa commencé ubbiku ñi commencé di ko fakkatal ak di ko dal di ko jéem a yàq bu amee tëkku bi tas bi teeral na ci wàllum gàllaaj te yàlla dina ko musal ci lépp loo xam ne mooy wàllum yàq-yàq yi noonu moo tax tëkku bi tas bi am nga ko mooy am nga gàllaaj ñàkk nga ko mooy ñàkk nga baasu gàllaaj muy kaaraange tëkku bi tas bi day waral sa wërsëg di ubbeeku bu baax a baax a baax a baax a baax moom gis nga li ñuy wax eau de javel bi tey jii damay wax eau de javel bi ñi ko am ni ñu amee sens ni am tëkku bi tas yi noonu la ñuy amee sens macha allah dégg nga parce que dana tax lu baree bari tey boo amee eau de javel bi nga am tëkku bi tas bi day gën a baax ndaxte dana la dimbali ba yow tey cat yi nga xam ne moo la waroon a takk du fa takk ndax dootul laal waaye soo sango woon eau de javel ba noppi teg si tëkku bi tas bi moom am nga lu baree bari kon yàlla na yàlla barkeel waaye tëkku bi tas bi moom ñi ko am nañ tëdd di nelaw lu jugewul fa yàlla munu ci ñoom dara ku mënul te jël gëléem dugal ko ci pax-paxu puso munu ci ñoom dara xool ba rek waaw dégg nga yaa ko fi ba waaw kon nag yàlla ci yàlla def barke te ubbi lépp te def tawfiq ak xéewal dégg nga waaw nomba gi moom li may wax dafa leen nañ waxuma nag ki nga xam ne tey dafa am feebar dem bañ ne ko da ngay génn àdduna comme nga am cancer wala feebar yu dawewaan nga dégg tëkku bi tas bi ku ko takk day gudd fan rek nga daw ut nomba gi yow loolu tëkku bi tas bi lu mu ci man du loolu taxu ko woon ju yow laata mbir ma di agsi si yow nga ko waroon ut kon ki nga xam ne nekk na si jàmmam jàpp ni jàmm la nekk na daw ut si gàllaaj ndax fi jàmm amee moom ngay waay jale fitna waaw boo bëggee mucc lii Moussa maa la ko dénk waaw boo bëggee mucc sa àdduna bu jàmm amee rek waajal fitna waaw ndax mu ngay ñëw moo tax fi nga amee as jàmm yor as tuut dawal nga ut gàllaaj gi ba noppi te dañuy door a jóge ci màggal kon kuy door a teew laata nga tàmbali dara dawal ut si tëkku bi tas ba noppi yàlla na ci yàlla def barke ñi ko jot a am yàlla na yàlla gën a barkeel seeni yos ñi ko amagul yàlla na leen ko yàlla yombal bañ mun ko am nomba gi 80 000 laa ko joxe wàññiwuma ci lu toll ni dërëmu Mali loolu moom dama koy wax mu leer jarul woo sëñ bi jàpp ci jàpp ma waaw boo leen ngootee soo leen jotee Moussa lu mu wax maa ko wax
uli lu mu wax maa ko wax kinni lu mu wax maa ko wax xale yooyu koo leen ci jot mu ne leen dugal leen sàngam te seen xel na dal xaalis bi si man mii lay mujj macha allah dégg nga te bu ma xëyee maa liggéey bi maa lay woo yow mi ko dugal ne la jot naa ci sa turu ndey gis naa ko maa ngi commencé waaw dégg nga kon loolu na seen xel dal surtout Modou yi dañ lay kii ba noppi di woo xale yi dangam ak nangam est fii moom benn sama numéro yi ñaar yi la 78 287 25 44 77 853 67 95 yooyu ku ci woote Aliou Niang ngay mooy sa téléphone Aliou Niang boo ma jotal ma xale yi boo leen jotee man nga jot ndax fii dara du fi fiyetee loo ma wax fi man lay def yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos macha allah mbokki internet yi gis naa ni ñoo ko déggandoo tey sëñ bi lii la leen indiloon si wàllu tool mais balaa ñuy jeexal émission bi rek ñu baaxee leen numéro yi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 di leen jaajëfal ba beneen yoon